أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu sant borom bi subhanahu wa taala di julle ko salmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. di dellusiwaat ci baadu wasaaya li muallimi xaraqaat alquraaniya, yenn ci ay dénkaane yi jëm ci ki toog ci géew ak alquran di sëñ daara. di dénkaane yoo xamante ne bi professeur mufattish Sidi Yahya Kunta moo ko defoon. ki leen koy jéema tekkil ak firim fànce mooy seen mbokk Cheikh Ahmad Sanoxo. ñu ngi tàmbali woon ak yéen ba àggoon ci ñaareel tomb bi nga xam ne moom mooy baadu qawaid wa asalib tarbawiyati li muallimi xalaqaatil quraaniya, leen ci ay fondement ak ay yoon yoo xamante ne bi yarkat bi mën na faa jaar ba teg ndongom ca fa mu ko bëgg. loolu nag ñu jëmale ko ci sëñ daara ji. foofu lañ toog loon ba nekk ci tombab fukk ak juróom-ñett fa lañ taxawoon. tey ñu war a tàmbale tomb fukk ak juróom-ñeent. tomb fukk ak juróom-ñeent bi mu ne mu'alajatu axtaai tullaab wa tawjihi naqdi ilayhi an tariqi talmiix ma amkan wala yalja ila tasxiix almubaashir illa fi xaalati darura. faj njuumte ndongo yi, jubbanti leen ak orienté leen, jubal leen, loolu kat day nekk ci yoon woo xamante ne danga koy junju. loolu moo gën. loolu moo gën ak noo ko mënti defee rek talmiixi ma am kan, nu mënti mel rek fexeel nga junj ko, nga bañ koo won njuumte gi direct. wala yalja ila tasxiix al mubaashir, bu mu jublu mukk ci jubbante goo xamante ne bi jubbante direct lay doon. jubbante direct lay doon lu dul ni lu mënta ñàkk loo xamante lii moom danga naan ko lii moom bu mu amati, waaye lii moom njuumte la goo xamante ne njuumte bu ñaaw la, wax ko ci kanamu ñëpp wala bokk wax ko moom ci jëmmu boppam direct. loolu jàngalkat bi na ko moytu. waaye bu koy def nan la koy defee, day junju, da koy junju. da koy junju. loolu noonu nag bul xool ne kii xale la du ko dégg. déedéet, dana ko dégg de. waaw dana ko dégg de. kaan yadkuru muhadaratan, comme mu bugg a am benn njuumte bu mu bugg a jubbanti, fekk na am na kenn koo xamante moo ko def ci taalib. bu boobaa mu def benn waxtaan, aw qissatan saxira, wala mu indi benn histoire bu ndaw boo xamante ne bi an suluk, ci jukko ju mel noonu nga xam ne moom la bugg a saxal wala moom la bugg a dindi, ci loolu la ajoon. aw mawqifin muayyan, wala benn taxawaay boo xamante ne bi di nga ci mun a jàngale la nga bëgg a jàngale, wala di nga ci mun a jàjji ka nga bëgg a jàjji. bu ko defee moom ci boppam dana tiit ca loola wala mu moytu ko. aw min xilaali taarid, wala bokk nga gaaral dara. gaaral boo ko defee boo ko gaaralee rek ci kanamam moom dana dégg ne lii kat ndekete lu jaaduwul. buy jëlee benn misaal ci misaalab jël yëfu jàmbur wala lekk loo xamante moom moo ko. waaw mooy day dugg ba tey ci jël yëfu jàmbur. am na benn xissa bu gàtt danañ koy far di gaaral xale yi. benn waaye dafa ànd ak xaritam ñu dem taxani. bi ñu demee taxani, xarit bi nag amoon moom buum bu gudd, moom buum nga mu yoroon mu xaw a digg doomu. bi mu taxanee ba pare am say bu ko takk, gis ni buumam nga jotul. xarit bi nag moom takk na ba buum ba des, mu daldi dagg ci buumu xarit bi as lëf mottale ko bosam daldi takk. bi ñu jógee foofu noonu ba dem ci kër ga, xarit bi nag yëgu ci dara ndax comme takkoon na ba pare bàyyi ko sax xel. bi ñu demee ba àgg ci kër ga
ay naw baat dikkal waa ji mu mel ni comme ku xëm walla daanu kiris. ñu ne ba mu daanoo kiris nag ñu yëngal mu të ñu jàpp ni kii faatu na yóbbu jël defar sangu tubaar fakal la jullee yóbbu waa ji ne las rek bi ñu yóbbee ba suul ko ba pare yóbbu ko ba suul ko aj daal bi ko malaaka mi njëkkee téye li mu ko wax moom mooy buum ba nga jëloon ku la ci jox ndigal mu ne ko sàcc ma ko mu ne ko boo ko sàccoon moom leneen lay doon ku la ci jox ndigalab jël ko waa ji mu ne bii ma njabtee dama lox bay bugg a dee di waa ji tontu noonu naan ko jëluma ko comme faatuwul woon am ku doon romb dégg baat yi kàddu gi génne ci suuf si mu ñëw gis ni mu mel ni bàmmeel mu ne kon kii dafa mel ni deewul daal di xëcc ci génnee kon kooku bi ko malaaka bi njattee li mu ko njëkk a wax rek moom mooy buum bi nga jëloon ku la ci jox ndigal mu ne ko sàcc ma ko mu ne ko wax ma la sàcc boo ko sàccoon leneen lay doon waaye ku la ci jox ndigal laa bëgg a xam lu tax nga jël sa buumab xarit te tàgguwoo ko. kon yooyu yu mel noonu danay am solo suñu benn mbokk jàngalekat ñu ko doon wax Abdourahman Bari dafa musoon a jaar ci daara ja bi mu ñëwee ñu jox ko waxtaan mu toog waxtaan bi nag mu ko doon def ci pulaar bi ma ñëwee daf maa génneel ay big ak ay juróom ak fukk mu ne ko lan la mu ne ma dañ doon waxtaan ci jël yëfu jàmbur ak danger bi ci nekk ak nit ki bu ko defee nan la mu ne damaa jékki-jékki rek gis xale yi di jóg kii daa ma usaas am big bi moom ma ko dama ko foroon kii dama usaas am keroog fii dama fee romboon fukki dërëm ma jël ko ku ci nekk la nga jëloon ci saase tam moo ma ko woon delloo nga ko mu ne ko mu ne waaw mu ne ko waa baax na kon bii da xam naa moom ci kees bi lañ koy ci keesu daara ji lañ koy def. kon yu mel noonu day am solo xissa yu mel noona ñu koy bàyyi xel waxtu boo xamante ne bëgg nañoo jubbanti benn gis-gis ci xale yi nañ ko gaaral wala nañ ko def waxtaan wala nañ ko def benn histoire bu ndaw boo xamante ne da nga koy nettali te xissa yu mel noonu bari na lool fi mu nekk nii ñu bari ñu ngi ci liggéey rawat na xissa nu ñu ko waxee ibnu buñ jeng am na ay xissa yoo xamante ne mu ngi koy def ku koy topp ci YouTube bi mën nga ci am yu bari yeneen xissa yu bari yoo xamante ne yu gàtt la du passé juróomi minute ñetti minute nit ki mën cee am buxyaam. ñaar fukkeel bi uktub ahdaafakal kubra wa sughra jàngalkat bi war na bind ay objectif am daara ji war na am ay objectif yu mag ak yu ndaw. objectif yu mag mooy yoo xamante ni loolu moo tax a jóg daara ji ci boppam loolu moo ko tax a jóg loolu lay liggéey daara ji lu ñu fiy liggéey nga dem mokkal alquran mun fee rasmu bind quran rasmul usmani bu ko defee ñu mun cee xamee tamit mokkale ci tuhfatul atfal manzumatul aljazari yaa xam noo koy tuddee sa ahdaaf yu ndaw yi mooy weer wu nekk nangam lañ war a jàng wala at mu nekk xale bi bu tàmbalee ijji fii la war a àgg bu defee nii la war a def kon loolu da koy war a def ka tahfiidi tullaab kitaaballahi wa taalimu iyaahu wal amalu bihi comme ne fi mu nekk li ñu bëgg ci xale yi moom mooy nañ mokkal téere yàlla bi jàng ko ba mën koo jàngale waaye nag fexe tamit lañ ca xam ñu jafee ko waaw lañ ca xam ñu jafee ko loolu nekk sa gis-gis bu mag
nga xam ne mokkal alquran rek la ñuy def wala mokkal alquran ak lu leneen loo ci raxaale ci ulumul quran nga xam ne daanaka tuuti nga koy jël ci anam boo xamante ne xale bi sax du ko yëg comme alxamis bu nekk nga joxe ñaari bayt wala ñetti bayt ci tuhfatul atfal balaa ñuy xale bi jeexal danañ mën a nu ko xee mokkal lu bari ca téere ba bu ko defee ahdaaf yu ndaw yi tamit nga bind ko comme weer wu nekk lu xale bi war a jàng at bu nekk lu mu war a jàng bu defee ñaari at nan la war a def bu fekkee ñetti at la bu fekkee ñeenti at la nga def nu ko waxee ñaata at la war a def ci daara ji ok bu da génnee ci daara ji lan la war a am loolu ci ahdaaf yu mag yi la bokk ahdaaf yu ndaw yi nag moom mooy at mu nekk lu mu war a jàng weer wu nekk lu mu war a jàng juróom benn weer yu nekk lu mu war a jàng ijji bi ñetti weer la ci war a def bu paree ñetti weer fu muy commencé bis bu nekk genn wàll xët lay am waaw bu fekkee ne xale bi nag fexe nga liggéey ci moom ba nga xam ni mën na laa liggéeyal bis bu nekk benn xët moom mooy wëcc benn côté bis bu nekk mu mën a jàng loolu noonu kon na la wóor ni alquran bi fanweeri weer la koy jàng fanweeri weer la koy jàng bu fekkee nit ki nag fexe na ba xale bi li muy mokkal du koy bàyyi mu ngi koy toppaat bis bu nekk ñaari jukki genn wàll bis bu nekk ñaari jukki ak genn wàll loolu lay topp noonu la toppee alquran bi kon bu ko defee bu amee ñaari at ak juróom benn weer bu boobaa day daal di pare ci alquran loolu bu fekkee ne génnee nga nu ñu koy waxee ijji gi bokk ci nga xam ne moom mooy ñetti weer yi bu ko defee mu nekk fanweeri weer ak ñett muy ñaari at ak juróom-ñeenti weer bi maanaam jàpp ko ci ñetti at kon mu daal di pare loolu noonu nag liggéey la boo xamante ne ñu bari daanaka xam nañ nuñ koy defee daara jot nekk ak doxal waaye nag na nekk loo xamante ni lu ñu bind la te ñu jéem cee jaar ku ñëw ku ne xam daara ci nan lay doxee. ñaar fukk ak benn wadu xuttatin maktubatin tuxaqiqu ahdaafaka wifqa zamanin muhaddad wa amal ala taxqiqiha min xilaali tadrisik kon jàngalkat bi war na teg benn yoon wu muy jaar benn emploi de temps boo xamante ne bi moom mooy emploi de temps jouram nga xam ne ay objectif am yépp ay ahdaafam yépp ay jubluwaayam yépp foofu la koy bind foofu lay bind jubluwaayam bi nga xam ni li mu bëgg ci taalibe bi noonu la koy bind di liggéey nag jëm ci pour mun a amal loolu jëmmal loolu nga xam ni loolu la bind loolu la jëmmali tamit loolu nga xam ni loolu la war a def ci ndongo yi kon loolu na nekk loo xamante ni lu mu bind la mu nekk loo xamante ni moom ci boppam da koy mokkal di ko doxee waaye fexe nag ba heure bi nga xam ni loolu la bëgg lii mu sotti ci mu fexe ba mu sotti ca heure boobu noonu bu ko defee bu sottiwul mu seet lan moo doon gàllankoor ya ak lu ko taxa mën a sotti waaye war na ko bind teg ko ba nga xam ni bu ci jaaree rek mu nekk loo xamante ne bi luy mën a sottal gis-gisam yu mag yi nga xam ne loolu la toroon lay doon. ñaar fukkeel bi ak ñaar istafid min xibraati man sabaqaka fi hada al majal wa taawan maahum na nga jëriñu nag lool ci expérience ak xam-xam yi nga xam ni ñi la jiitu ci njàngale am nañ ko te nga jàppalante ak ñoom rawat na bu fekkee sëriñ daara bu ndaw nga di door a tàmbale kon ñi la jiitu ci liggéey bi bëri na koo ci tasel ku ne gaaral ko li nga am gaaral ko li nga bëgg mu waxal la jox la ci ay conseil waxtu boo demee tamit ba ay problème gaar la ci ndongo yi wala ci jàngalekat yi moo xam ñoo xam tamit yaa leen jël wala say morom yi jàngalekat bu ko defee nga gaaral ko ñi nga xam ni ñoo la njëkk ci maydaan bi ñoo la njëkk ci terrain bi danañ la ci jox ay solution. ñaar fukk ak ñett xabibil quran al karim ila nufuusi talaba bi dikri thawaabi qaari'ihi wa xaafidihi inda allah na nga fexe nag ba say ndongo
yow jàngalekat bi nga bëgg loo leen alquran ñu bëgg alquran ñu nekk ñoo xamante ne bi dañuy am cofeel ci alquran dañuy tàqamti ko alquran ci won leen njëriñ gi nga xam ne ak tiyaaba gi nga xam ne kiy jàng alquran loolu lay am ak tiyaaba gi nga xam ne ki mokkal alquran karim loolu lay am tiyaaba gi nga xam ne ku toog ci géewu alquran loolu lay am tiyaaba gi nga xam ne kiy jàng alquran malaaka yi nu ñu koy waree borom bi nu mu koy bëggee nu mu koy bàyyee xel fii ci àdduna ak ëllëg ci àllaaxira won ko aaya yu mel ni ida qara'ta alqur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladina laa yuminuuna bil axirati xijaaban mastura booy jàng alqur'an kuy jàng alqur'an ku ne borom bi nee na dinaa def sa diggante ak ñi nga xam ne gëmuñu yàlla kiiraay koo xamante ni duñu agsi ci yow ci def lu bon wala jëmale ko ci yow kon loolu fii njëriñ la yoo xamante ni njëriñooy àdduna la waaye njëriñoo àllaaxira ndax ku ñu yàq sa jëmm yàq sa xol yàq sa diine boobaa boo moytu doo jëriñu àdduna te àllaaxira tamit mën nga faa sonn lool kon yu mel noonu ñu bëggloo ko xale yi fexe ba nga xam ne bu ñu toogee ci xalqa bi dañuy fexe mun a concentré wu xale yi ñàkk mokkal bu nekk ci ñoom bu ne ñàkk concentration la waaye naqari xel moom daanaka dañ na ci xale yi naqari xel moom amul ci kenn naqari xel amul ci kenn waaye nag xel mu ubbeekuwul moom dana am xel mu ubbeekuwul dana am ñàkk a jublu dara yi tamit dana am ñàkk a bëgg dara yi tamit dana am ñàkk ko fonk yi tamit dana am waaye xale bi bu gëmee ni lii dama ko war a fonk dama ko war a jàpp dama war a concentré pour mokkal ko oustaz mii nga xam ne wala jàngalkat bii nga xam ne moom mooy taxaw di ma wax ne ma mokkalal waruma gën a mën a bëgg mokkal balaa oustaz ne ma tari danaa ne ko am teel ma tari kon xale bi bu tollee noonu ci bëgg alquran ngir ni yow yaa ko ji ci moom wala dañuy fexe ba mu nekk ci moom bu boobaa dana tax mu bëgg alquran lool te bu bëggee loolu noonu rek dana la yombalal lu bare ci say liggéey ndax ay yenn yoon la ay asaab la ay qawaid la ak tarbawee yoo xamante ne bi mën na jëriñ ndongali mbokk yi tey ñu teg suñu loxo foofu ñaan borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiq defal leen ko suturaal ñu àdduna ak àllaaxira mu cëng cheytaan teg ñu siraatal mustaqim yàlla na borom bi subhanahu wa taala dimbale alquran ak ñooñu alquran suqali daara yi defal ñu tawfiq ci suñu réew defal ñu fi jàmm defal ñu sadaad wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu